ba léegi ci erreur yoo xamante ni nañ ko moytu bu ñuy wër kaaba gi di def tawaaf ndax ñu bari dañ koy def mooy comme li ma wax mooy culture ak ignorance dafay bari ndax ñiy jóge Afrique ñiy jóge Asie nit ñi ñëw ak seen xër ànd ak seen ngëm waaye nag xam-xam ne wu ci kon nañ ci bàyyi xel da gis des fois ay groupe lëmb nekk di def ay bidaa yoo xamante ni yonent bi jàngale ko sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci erreur bu ñu bari def mooy dañuy considérer ruknul yamani moom mooy coin bi ngay mujjee jot avant nga yegsi ci mooy xajarul aswad gis nga mooy ruknul yamani mooy coin bu avant dernier bi coin bu mujj bi moom mooy foofu xajarul aswad nekk mooy ci début bi léegi gis nga boo ñëwee ba ci ruknul yamani fu ñuy wax ni fii mooy ruknul yamani ñu bari da ngay gis bu ñu fa ñëwee de loin dañuy tàllal seen loxo kenn du tàllal loxo ci ruknul yamani fenn rek ngay tàllal loxo mooy ruknul moom mooy que ni ci xajarul aswad mooy la pierre noire soo ko mënee fóon nga fóon ko soo ko mënul fóon nga daal di laal sa loxo daal di fóon soo ko mënul de loin nga daal di tàllal sa loxo mu ngoog nga tàllal sa loxo ne bismillah allahu akbar loolu mooy xajarul aswad la pierre noire mais ruknul yamani moom liñ ci digle mooy sunna mooy nga daal di koy laal bu dee mënuloo ko laal ndax nit ñi dañoo bari yow doo def dara da ngay ñëw rek continuer dem doo yëkkati sa loxo doo def nii ba pare yëkkati sa loxo fóon sa loxo loolu yonent bi jàngale ko sallallahu alayhi wasallam donc nañ ci bàyyi xel dégluwaatal soo ñëwee ci ruknul yamani mooy coin yéménite soo ko mënee laal na nga ko laal boo ko mënul laal doo def dara bul yëkkati sa loxo bul fóon sa loxo bul def dara continuer nga daal def li ci war rek mooy li des ci sunna yi incha allah erreur bu ñu bari def nag mooy dañuy gis ñu bari da ngay gis ñu bari sax di yëkkati seen loxo ñii ni di fóon ñii di wax ay mbir donc loolu du sunna yonent bi jàngale ko sallallahu alayhi wa sallam kon ñu bàyyi ci xel yal na yàlla dégloo ñu diine yërëm ñun ñëpp dugal ñu aljanna musal ñu safara allahumma amin ya rab